Bonjour à tous, bienvenue sur cette vidéo pour nous allons vous expliquer une nouvelle leçon. Alors, si c'est la première fois que tu vois notre chaîne, n'oubliez pas de t'abonner et activer la cloche de notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Alors, on commence. Donc aujourd'hui, on va vous donner une leçon de conjugation. Voilà, donc aujourd'hui, on va vous montrer comment conjuguer le verbe aller au présent de l'indicatif. Voilà, kon ñu leen di siyaare suñu leçon tey mooy dañ leen di wan naka la ñuy conjuguer verbe aller au présent de l'indicatif. Donc avant de commencer, on va lire quelques phrases. Donc ici on a je vais à la maison, mes frères vont au meeting. Damay dem ca kër ga samay frère di dem ca réunion ba. Question: quel est le verbe employé dans ces phrases? Indique son infinitif. C'est la première question. Ban verbe lañ jëfandikoo ci phrase yi joxeel infinitif am. La deuxième question: à quel temps est-il conjugué ce verbe? Verbe bi ñu jëfandikoo ci phrase yi ci ban temps lañu ko conjugué? Présent wala passé wala futur? La troisième question: à quelle personne est-il conjugué ce verbe? Verbe bi ñu jëfandikoo ci phrase yi ci yan personne lañu ko conjugué? Maanaam les pronoms personnels dañ leen conjugué ci première personne du singulier wala deuxième personne du singulier wala troisième personne du singulier, wala dañ leen conjugué ci première personne du pluriel wala deuxième personne du pluriel wala troisième personne du pluriel. Donc ci personnes yooyu ci yan personne lañ leen conjugué? Donc c'est la dernière question. Donc avant de répondre les questions qu'on a posées, on va vous montrer comment conjuguer le verbe aller au présent de l'indicatif. Voilà, balaa ñoo tontu question yi ñu laaj dañ leen di wan naka la ñuy conjuguer verbe aller au présent de l'indicatif. Donc ici, le verbe aller se conjugue au présent de l'indicatif comme suit. Donc on aura je vais, tu vas, il ou bien elle ou bien on va. Nous allons, vous allez, il avec S ou bien elle avec S vont. C'est ça qu'on conjugue le verbe aller au présent de l'indicatif. Nous allons conjuguer le verbe aller au présent de l'indicatif. Donc il faut savoir que le verbe aller c'est un verbe du troisième groupe. Verbe aller dafa nekk verbe du troisième groupe, loolu moo tax ñu indi ko tey pour wan leen naka lañ koy conjuguer au présent de l'indicatif. Donc verbe aller mooy lan? Verbe aller li mu firi mooy di dem. Donc li mu firi mooy dem. Maanaam di dem. Par exemple, je vais à l'école mooy man damay dem école. Tu vas à l'école mooy yow dangay dem école. Il wala elle wala on va à l'école mooy moom góor gi wala moom jigéen gi day dem école. Nous allons à l'école mooy ñun dañuy dem école. Vous allez à l'école yéen da ngeen di dem école.
il avec S wala elle avec S vont à l'école. Donc mooy ñoom góor ñi wala ñoom jigéen ñi dañuy dem école. Donc verbe aller loolu la firi mooy maanaam di dem. Donc j'espère que vous comprenez bien. Donc avant de terminer, on va répondre les questions qu'on a posées la première fois. Balaa ñoo jeexal dañuy tontu questions yi ñu laajoon ci commencement bi. Donc ici, la première question, on nous a dit quel est le verbe employé dans ces phrases? Indique son infinitif. Réponse. Le verbe employé dans ces phrases, c'est le verbe aller. Son infinitif, c'est le verbe aller. Donc le verbe aller, c'est l'infinitif du verbe employé dans ces phrases. Première question, ban verbe lañ jëfandikoo ci phrase yi joxeel infinitif am. Verbe bi ñu jëfandikoo ci phrase yi dafa nekk verbe aller. Verbe aller moo nekk verbe bi ñuy jëfandikoo ci phrase yi, infinitif am daal di nekk aller. Donc aller moo nekk infinitif verbe bi ñu jëfandikoo ci phrase yi. Deuxième question, à quel temps est-il conjugué ce verbe? Ce verbe employé dans ces phrases est conjugué au présent de l'indicatif. Deuxième question, verbe bi ñu jëfandikoo ci phrase yi ci ban temps lañu ko conjugué? Présent wala passé wala futur? Verbe bi ñu jëfandikoo ci phrase yi ñu ngi ko conjugué au présent de l'indicatif lañu conjugué verbe bu ñu jëfandikoo ci phrase yi. La troisième question et la dernière aussi. À quelle personne est-il conjugué ce verbe? Ce verbe employé dans ces phrases est conjugué à la première personne du singulier, maanaam je, et à la troisième personne du pluriel, c'est-à-dire il avec S. Troisième question bi, yan personne lañu conjugué verbe bi? Verbe bi ñu jëfandikoo ci phrase yi dañu ko conjugué ci première personne du singulier, maanaam je, ak tamit ci troisième personne du pluriel, maanaam il avec S. Verbe bi ñuy jëfandikoo ci phrase yi ci personne yooyu lañu ko conjugué. Première personne du singulier, maanaam je, ak tamit ci troisième personne du pluriel, maanaam il avec S. Donc ici je vais, donc je, ak tamit mes frères vont. Donc mes frères correspond avec le pronom personnel il avec S. Donc mes frères, donc moom moo dëppoo pronom personnel il avec S. J'espère que vous comprenez bien comment on conjugue le verbe aller au présent de l'indicatif. Donc yaakaar naa ni comprendre ngeen bu baax ni ñuy conjuguer verbe aller au présent de l'indicatif. Xaw ñu xam ne tam verbe aller dafa nekk verbe troisième groupe. ñu waxoon ni verbe troisième groupe yi mooy verbe yi nga xam set ni seen terminaison yi dañuy wute. Verbe yi nga xam set ni dañoo bari te bokkuñu. Yi nga xam set ni seen
tamit moo tax ñoom ñoo xam ne naka lay conjuguer moo tax ñu indi say verbe aller pour wan leen naka lañ koy conjuguer au présent de l'indicatif donc yaakaar naa ni comprendre ngeen ni ñu koy conjuguer au présent de l'indicatif. Et voilà, c'est la fin de cette vidéo pour notre leçon d'aujourd'hui. J'espère que cette vidéo vous a plu. N'oubliez pas de nous laisser un petit pouce bleu et partager aussi, c'est-à-dire aimer la vidéo. Donc merci, nous vous remercions de votre attention. À bientôt pour de nouvelles vidéos.